salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo baarikàlla mbaa yow ngeen ci jàmm indilaay Serigne Gueye Diop mooy ministre bi ñu dénk wàllu commerce jox na garantie sénégalais ne fii ak fan ceeb bi dina wàññeeku ba ñu yëg ko ak dund gi état bi ci 2025 bi fas yéene nañu def ay boutiques yoo xam ne dinañ ci am ay contrôle lu mel ne Sonadis la fi amoon suukar si nag dinañ fexe ba kenn dootu ko mën a moomal boppam ba yor monopole bi moo tax dinañ ubbi ay usine fu mel ne Kolda ak Ziguinchor yii ay kàddoom. waaw CENTIF génn kuréel la goo xam ne ñoo def ab càmbar dal ne kon Sénégal am nañu fi créé woon ab fausse société ngir mën fay jaalal alal réew mi di ko lewal ci lu war a tolloog 125 milliards yóbbu ko ca kanamu yoon pôle judiciaire ba jug taxaw def ab communiqué dal ne ñi def lii danañ leen topp ba ñu goqi alal réew mi waaw moom Farba Ngom dañ ko cee tudd ci ab communiqué mu weddi ba mu set dal ne jegewu ci laalu ci te yoon convoqué ko benn yoon. waaw douane bu Sénégal ñoom ñoo càmbar ba dégg li ñuy wax exonération fiscale ndakate dañ koy defal ay autorité politique ay kilifay diine ay nit ñu xam ay borom barke ak ay haut gradé de la douane te xaalis booba ñu waroon a fay dañ ko waroon def ci gafaka ak réew mi ñu bal leen ko ba doole yu sew sewaan yii di fay loolu dañ ko càmbar waaw